xamante ne président Macky Sall moo ko demandé citoyens yëpp appel citoyen la boo xamante ne président li mu santaane mooy li président santaane mooy weer bu jot samedi bu njëkk ba ci weer bi citoyen bu nekk génn defar sa gox bale sa kër waaye bale également li ñëpp bokk muy mbedd mi muy tali bi muy marché yi tey président tey jii mu nga fële ca Mermoz fa nga xam ne fa la dëkk di def lu mel nii kon jaadu na ñun ñi nga xamante ne Diass lañu cosaanoo ñu ñëw fii ci suñu dëkk pour joxe l'exemple waaye lii du bésu tey rek lay yem tey mooy premier samedi ci weeru janvier muy 4 janvier waaye premier samedi wu février premier samedi wu mars ba décembre aussi citoyens yëpp war nañuy jóg samedi boobu jagleel ko seen gox pour seetal ko ndax seetal sa gox du liggéeyu professionnel du nettoiement rek ñëpp ci war a jàpp kon te ñu am mbégte tey ñëw fii ci garage yu Diass ànd ak ay citoyens pour def liggéey bi waaye nag li ci ëpp solo li ci gën a neex dañoo am sunu rakk joo xamante ne muy Alioune Diouf mii taxaw bëgg naa bu baax nit ñi xàmmee ko bu baax Alioune Diouf tey defe naa ne bésu tey bii mën naa ne moom moo ko moom ndax xale la boo xamante ne depuis des années mu ngi yor charrettam di liggéey ci bénévolat di dugg ci kër yi di jël mbalit yi loolu bëgg naa tey Sénégal yëpp xam ne fii ci Diass am na benn xale boo xamante ne c'est l'exemple parfait du citoyen muy Alioune Diouf di Baye Fall nga xamante ne këroo kër dina fa dugg jël mbalit mi di ko roñ te laajul kenn dërëm waaw laay jox nag dina ko jël waaye laajul kenn dërëm moom muy def mu doon koo xamante ne tey dañ ko bëgg a magnifier joxe ko comme l'exemple parfait du citoyen te incha allah bu ci kanamee am na final bu nu jagleel fii muy final zone 14A dinañ ko décorer ci kanamu xale yëpp ñëpp xam ne kii c'est l'exemple parfait du citoyen citoyen waroo xaar lan la sama dëkk war a defal da ngay xool lan nga war a defal sa dëkk kon ba tax na tey dañ fi ñëw fii ci Diass ànd ak xale yi ànd ak mag ñi ànd ak ndaw ñi pour joxe exemple profité naa ci également pour maye ay poubelles lu mat ci 10 poubelles maye ko femmes yi nekk ci garage bi pour que ñoom déjà ñu am fu ñuy def seen i mbalit mais mbalit liggéey collectif la ku nekk ci war a jàpp ku nekk ci war a jàpp bale baax na waaye bañ a tilimal moo gën bale baax na trop waaye bañ a tilimal moo gën bañ a saltel moo ko gën kon loolu laa ne dinaa ko ci wax comme muy kaddu yoo xamante ne kaddu citoyen la lii du acte politique acte citoyen la moo tax président Macky Sall bi mu ñu ciy wax dafa nañu dem leen ci mais bu kenn wane couleur politique bu kenn wane parti bi nga bokk waneel ne citoyen lañu ñu jógandoo yëkkatindoo dóorandoo ñun ñi nga xamante nag am na lu ñu yàlla wërsëgal as tuut te également ñu bokk ci état ñu ñëw jàpp ci du dërëm bu président Macky Sall génnee dafa ne citoyen bu nekk na nga xool ci say poos ak ci say pexe nga seetal sa gox kon loolu dafa am importance kon Baye Fall dama lay gërëm di la sant te sunu kilifa gi taxaw aussi dina la gërëm sant la mais bëgg naa xale yëpp roy ci yow ndax xaaruloo pour jóg xool lan nga amal njëriñ sa dëkk kon daal loolu laa ne naa ko ci wax di gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax ne nag yemu ci incha allahu premier samedi de chaque mois dinañ ñëw def ko fii ci Diass wala ci beneen village may wax également ne jëndaale nañu matériel boo xamante ne toll na ci ay râteau ak ay pelle ak ay balai matériel ba bu ñu paree dinañ ko denc ci béréb boo xamante ne ASC bu soxla da ngay ñëw jël ko dem defar sa gox te incha allahu loolu fas nañu yéene def muy ñu vulgariser ko ndax suñu dëkk bi mbiru mbalit malheureusement jëluñu ko trop en compte mais ñun il faut ñu gën ko jël en compte ñun suñu biir ba fexe ba suñuy mbalit ñun ñu xool nuñ koy traité nuñ koy defaree mais programme président weesu na foofu tey ji président programme bi mu lancé daf ci am lu mu tuddee ci biir programme sectoriel yi zéro déchet zéro déchet bi lu muy tekki mooy mbalit Sénégal dafa war a weesu ci ramasser mbalit suul ko wala lakk ko rek Sénégal dafa war a dem ci transformer mbalit transformer ko pour defar ci engrais defar ci énergie loolu benn commune attanu ko ay commune ñooy booloo dans le cadre de l'intercommunalité pour xool nu ñuy traité ñoom seen i mbalit ñoom waa commune yooyu nga xamante ne ñoo wër tey ji commune bu mel ni Diass war na mën a lëkkaloog Sindia lëkkaloog Popenguine lëkkaloog Ngexoox lëkkaloo sax ak commune Diamniadio pour xool ñoom ensemble comment ils vont traiter cette question loolu je lance un appel à tous les maires du Sénégal pour wax leen ne programme bi seen programme la. bi ba mu set wecc tey ci suba bi ñu xëyee fii ci Diass dama xëy rek nekk ci suma bale juste le doyen Mamadou Ndione fekkat ñu fii
dimbali ñu aussi jàppale ñu ba liggéey bi mën a aw yoon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Aliou bi mu wax effectivement xale la boo xamante ne Diass gii la juddoo Diass la yaroo xamul fenn fu dul Diass moo xëy jënd fasam jënd charrettam topp mbedd Diass yi di nettoyer poubelle bu xant bële ngeen gis te ñu tege ko nale poubelle bële ngeen di gis man maa ko jëndoon fii il y a de cela 9 ans am na ren juróom-ñetti at poubelle bële ngeen gis à chaque matin kii bu xëyee daf koy def mbalit ba mu fees dël mu dem ca biir àll ba tuur ko fa mbeddu Diass yëpp noonu la koy defee donc Aliou comme ni ko doyen Mamadou Ndione waxee ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ñun dañ la ci fekk wa ilaa yow nga fekk ñu ci mais ni nga koy jàppee amul kenn ki koy jàppee noonu ci biir Diass waa Diass yëpp même oto yi ràmb biir Diass ñiy jógee Kaolack Mbour ñiy jógee Dakar di dem Kaolack xam nañ la xamee nañ la ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la jërëjëfal et toi Mamadou Ndione lii nga def ni action bii nga gis wax dëgg fa yàlla Diass dafa toll foo xamante ne actuellement ni ngay sensibiliser nit ñi nii ci wàllu mbalit mi vraiment il est temps ñun ñu gën ciy def sunu xel parce que wax nga sànq bi wax maam yi nañu daan def ak mbedd nañu daan def ak biir kër nañu daan def ak ëttu kër nañu daan def ak juma ak jàkk jigéen ñi ñoo daan xëy nettoyer mbedd yi ba ñu set wecc góor yi topp ci taal leen ba ñu set wecc loolu wax dëgg fa yàlla ci séeréer musu fee jóg ñu ngi ci nekk guddi ak bëccëg rawatina yow nga ñëw tey yokkaat ñu jumtukaay yoo xamante ne mënees nañ ci jaar ba dëkk bi set wecc Diass set ba ni ko Macky Sall bëggee ñu defee ko noonu yal na yàlla def jàmm ci Diass yal na yàlla def jàmm ci yéen ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jërëjëf Aliou merci jërëjëf. parce que lii du dara dafa niroog acteur de développement buy def liggéey bi parce que si lii su ma ko deful xaw ma fan laa koy def parce que fii sama dëkk la soo gisee ma wut sama moyenne bu ma ñëwee fii 2016 dama xool dëkk bi ma xam ne dëkk bi salte na torop te xaw ma nan laay def bu génnee solution ma wut fas ak sareet après ma commencé ramasser garage bi si wa 100 francs pan fanweer pôle bi 250 wala téeméer pour dëkk bi set dem naa ba si monsieur le maire explique ko problème mu mbalit bi parce que monsieur le maire dañoo seetaan ñun population Saafeen parce que lii war na weesu fii parce que war nañ mën a am déportoir dem naa ba si moom pour ñu lijjantul ñu déportoir ba tey waxul lu si jëm xam naa na moom moo loolu si boppam la man bu ma xamee ne lii mu ngi indi problème si dëkk bi ñu ngi may si saaga nday ñu ngi may waaj a indil porte plainte après si laa demee si moom expliqué wàllum déportoir bi après si laa demee si sama waajur expliqué leen ne leen nag kon ko demee na nii am naa ay parcelles yoo xam ne nii ñu ngi fii ma ne kon nañ ma jox parcelles yooyu ma def ko déportoir pour sama askan su ma leen ramasser mbalit bi ma am fu ma koy këpp en attendant ñu am déportoir may lancer monsieur Macky Sall waa Saafeen soxla nañ déportoir soxla nañ oto mbalit soxla nañ ay jeunesse yoo xam ne si biir dëkk bi lañ dëkk pour ñu liggéey si lii ñu jàppale ñu si lii te yàlla rek tax monsieur Mamadou Ndione maa ngi koy gërëm ak acte bu mu def nii topp ndigalu kilifa moo tax mu def lii ñun ñu ngi koy gërëm si loolu ki acteur de développement la soo leen ko jàppee acteur la soo leen ko jàppul acteur la te kii doomu Saafi la fierté Saafi la l'avenir Saafi la maa ngi leen di gërëm di leen sant. merci. ñun waa Diass waa marché bi ñun manqué nañu oto mbalit ñun fii dañ koo soxla Diass tilim naa salte naa ñun duñu am fu ñuy tuur suñu mbalit bu dul woon Baye Fall moom ay sax moom dinañ ci dox ay sax bu dul woon Baye Fall ñun dinañ joggi ci ay sax ndaxte ñun fii ñun suñu liggéey ñun dañuy bëri mbalit ay saaku ay xottu bagage yu tooy la ñuy jaay mais ñun suñu mbalit amuñu fuñ koy tuur amuñu fuñ koy def ñun dañuy bale ba sonn mais pour nga tuur ko doo am foo koy tuur mais vraiment Ndione li mu def ñii kontaan nañ ci te bëgg nañu Ndione mii li nga xamante ne moom lañu fi tey mu gën see góorgóorlu aussi tamit mu fexe ba Diass di am ay pôle mbalit mu fexe Diass am ay oto mbalit booy ñoo xam ne mooy ramasser mbalit bi ñun loolu la ñu bëgg vraiment lii kontaan nañ ci ñun fii ñun ñoo ko moom ñun ñoo ko war a defar muy set Ndione nañu jàppale te loolu mu jàppale ñu daal
ñu am pôlu mbalit am oto boo xamante ne mooy ñëw chaque jour mu ñuy ramasser mbalit bi ñun lii lañ bëgg.